laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. naka la koo xam ne da ngay woote woo diine bal da ngay woote woo ni am nga mbooloo bu la topp ci diine subhanallah nga mën a génnee kàddu yu mel nii. lii sëriñ Moustapha Sy wax njuumte la, lii sëriñ Moustapha Sy wax réer la, lii sëriñ Moustapha Sy wax kàddu kufru la, mooy kàddu kéefër la. lii sëriñ Moustapha Sy wax naafeqee ca Médine mooy kàddu yu mel nii lañ doon wax, doon kokkali lislaam, doon kokkali aay yàlla yi, doon kokkali jullit ñi. ba yàlla wax ca suratu tawba, yàlla mu ne ñii de ay yéefar lañ ginnaaw ba ñu nekkee jullit. qad kafartum baada imaanikum. ndax lan mooy dañ doon kokkali yàlla, yàlla mu ne abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. mu ndax yàlla ak aaya mi ak yonentam bi ngeen di kokkali. kon kokkali ya aaya yàlla yi, kokkali yàlla, kokkali yonent yi, lii day génnee nit ci lislaam yi kàddu kufur la. kàddu yi nag moom moo génn ci Serigne Moustapha Sy te lislaam tey subhanallah sori lool kàddu yi. bépp jullit boo xamante ni gëm nga yàlla mu dëggu ci yow sori nga kàddu yi. te jotaay yu mel noonu jaaduwul sax ci jullit mu toog fa. demal ci alquran, li may wax mooy mën nañ ko vérifier ca suratul nisa. yàlla nee na jaaduwul jotaay boo xam ne dañ fay tooñ yàlla, kokkali fa yàlla ak diine yàlla ak aay yàlla ak nit yàlla ak yonent yàlla yi ñu fay toog. yàlla nee na